foofu nag ñu daal di baj ju taratar ñenn ñi daal di ni kon ñun ñoo ngi dem, ñenn ñi des fi, am ñoo xam ne dañuy tere seenu xarit dem naan leen déet bu leen dem ëpp naa def, ñenn ña di tere seeni xarit toog naan leen fii bu ngeen fi toogee jëmu leen fenn. waaye werante yee ba muy bari lépp yi suñ baa ngi ni teg mi ngi noppi ni cel waxul dara, dogu it ci lim dogu déngi wu ci ba mbir ma fa mujj mooy ñu bari dañoo dem, ñu néew des fa. bi mu demee nag ba ñii dëppoog moom ci ñi nangoo ànd ak moom ci lim nekk, mu daldi yéeg ak ñoom nag jàll bàyyi xaalu jàngale dem ca xaalu tarbiya ak tarqiya. sëñ Mat Lamin nee na am na ci kilifa yi ku ko wax kum doyloo ku ko wax ni ko sëriñ bi nee na ko yonente bi ci boppam moo waqanteeg moom ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid dars. ni ko yonente bi moo waqanteeg moom ni ko yaral sa àndandoo yi ci itte te bu leen yar ci am njàng. gis yonente bi ak wax ak yonente bi ak jële ci yonente bi dana ñëw ci kanam tuuti ak li ci boroom xam-xam yi wax ak nattablekat ya la ñu see nattable, waaye li ca wér rek danañ ko andi insha allah. lii ko sëriñ bi nettali sëñ Mat Lamin lii ma sëriñ boobu nettali ànd ak nag lim leeral ci ay xasidaam muy wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaai tabshiruhu xadimahu bi fasdaai. waaw loolu Sëriñ Tuubaa moo wax ni bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla mi nga xam ni moo leeral suuf si ci wàllu yi ba bis penc di taxaw, wàllu yi yëpp kenn ku ne féetewoo sunna si yonte bi di ko ñoŋal ci ay biddaa. bokk na ci kiimaan yonte boobu yi bégal ki koy liggéeyal ni ko fasda bi maa tuumar. amarahu sallallahu alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman. mu ne yooyu sallallahu alayhi wa sallam digal na ko mu xamal murid yi ak ku nangu ak laabire ci moom ci waa jamono. fasda nag lii maanaam mooy yàlla dafa digal yonente bi mu leeral woote ba mu daan woote ca Màkka te di ko woote ci suuf, daf ko digal mu woote ko ca kaw. bu dee ci àqi Sëriñ Tuubaa nag fasda jooji dañ koo digal mu woo nit ñi ñu wéeru ci moom ak jële ci moom yoon wi nga xam ne moom la ko suñu borom baaxee yenkiwal ka ko mu di ci jubbanti nit ñi di leen ci gindi di leen woon yoon woo xam ne yiwu adduna ak alaaxira mën na caa génne. noonu la sëriñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp di leen tarbiya, jaarale leen ci yoonu tàggatu ci sikar ak dëddu adduna ak liggéeyal nit ñu baax ñépp nag, ak liggéeyal mboolem jullit yi, liggéeyal goo xam ne liggéey méngoo lay doon, ak liggéeyal leen ci isaar sa mooy gënal leen ci sa jëme bopp. moo tax am murit foo ko fekk bu murit ga dëggoo ci moom xol ba day set wecc, dara du ci nekk lu dul yàlla, te kum gis ku ne day jàpp ni kookee ku gën ku ne da ngay xool yàlla ci sama. loolu bu ko ñépp dundoon jàmm ju daj kapp lay doon ci àdduna bi. moo tax bi mu sooboo loolu ñee nga xam ne xamoon nañu as lëf ci xam-xami tasawuf ak meloy tasawuf dañ leen doon xooliinu yéem ak respect, waaye lenn ci boroom xam-xam yi di leen woyafal di wax ni ñun wenn yoon wu jëm ci yàlla wudul li ñu nekk xamuñ ko, muy jàng ak jàngale. waaye fekk na lu xar ci la nekk ca suufu jàng ak jàngale te mooy jikko. fexe ba jikko rafet. noonu la sëñ bi continuer amul benn jafe-jafe digganteem ak kenn nag
gannaaw bu fi way juróom jógee